luñ ko teg te kun ko teg nga dee ñu ko koy teg muy gën a dund kéemaan la waaye moom nee na du kéemaan ci moom ñu ne ko luy kéemaan ci yow mu ni sama mbind bi mais d'accord Sëñ Tuubaa bu fekkoon ni 75 ans yi mu fi def day julli di bind di julli di bind lim bind logigul xajul ci dunduk doomu aadama déedéet. bu libroon libre musta nekk ci loxo tubaab bi musta ànd ak moom ci xat-xat yi mu ànd benn xat-xat Sëñ Tuubaa amu ko lu dul di julli bind julli bind waruñ koo mën a waxal 7 tonnes 500 écrivains yi ñuy coow ci àdduna yëpp gisoo ci ko am 20 kilos. yéen a ngi seetaan Labyrinth TV TV. xasida yi nag di liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Seex Ahmadou Bamba Sëñ Tuubaa liggéey bi ngay dégg mu koy tudd saa bu tuddee xidmat yi na nga xam ne xasida yi lay wax te lu koy firndeel mooy aqdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. daa di wax ni man zanna annahu yakunu abada murdihu bi ma ka xidmati bada fa garrahu dalaalu wal idlaalu yanqaadu li minhu bihil lu mu ci teg pour nga xam ni mooy liggéey bi madahtuhu tagg wi mooy liggéey bi madahtuhu qablu lada madahtuhu madhan lada madahtuhu inda unaasin dégg nga lim ci teg min nii ilayhi xidmatun qad laazamat rawdatuhu bàyyi koo na ci man Ahmadou Mbacké jëm ci Sayyiduna Muhammad liggéey boo xamante si nii day tafu ca xabrub njool Màkka ba keroog yowmal xiyaam ilal xiyaami uzimat kon liggéeyu sëñ bi mooy xasida yi dama mas a wax ci benn seen télévision ma ni bu fekkoon tubaab bi dafa war a gañe guerre bi ci diggam ak borom Tuubaa yàlla da koy xiir mu nangu këyit yéeg xalima yi bu fekkoon tubaab bi dafa war a gañe guerre bi waaw digganteem ak borom Tuubaa waaw yàlla da koy xiir mu nangu xalima yi ak daaji danger bi ci xalima yi la. waaw affaire bi foofu la nekk fa la jaar raw mboolem gaa yu baax yi seen yoon yi ñu jaaroon mu doon ay escalier ci ñoom ñu demee ko ci seen borom Cheikh Ahmadou Bamba ci tagg yonent bi la ko yàlla defalee ascenseur gaa yu baax yëpp escalier bu jëm ci seen borom lañ yoroon Sëñ Tuubaa fi mu toog di tagg yonent bi la ko yàlla defal ascenseur ku ne xam nga na ni ascenseur du moroomu escalier déedéet. gaa yu baax yi escalier lañ yoroon jëm ci yàlla Cheikh Ahmadou Bamba tepp nu barab di tagg Sayyidina Muhammad yàlla taxañal ko seen yoon ya mu ni tawaytu tariqal qawmi waqtam tidaahihi wali qad hadal haajaati bi rawdi wal basti waaw li nga doon wax léegi benn bayit rek bu Sëñ Tuubaa wax te ñun lu dul alxuraan du hadis waxi Sëñ Tuubaa ko gën a wér ci ñun dëgg la ma wax ni yàlla moo fekk sama xalima ci njuumte kuñ war a seeti la mu defoon day fekk muy bokk ci ñiy juum Sëñ Tuubaa bu téye woon xalima ci loxoom xalima gi nar a juum yàllaay téew ak jubbanti Sëñ Tuubaa mbindam du am juumte moo ni yaqi xilaamiyal xata wa sahwa baaxin kafaaniyal ida wa lahwa Sëñ Tuubaa du koy juum déedéet du ku ñuy linkaarit dafa wax ni su may bind arasi sans borom ji day baj baji malaaka yi di sabbal seen borom iza katabtu tazza arsul baaqi wa sabbahat malaa'iku tibaaxi daa di wax ni lisaanu sikri wa sukri rafaxa lil arsi wal kursi nuuran wafaxa waaw waaye li ma soxla mooy lu bii mu nawarun bi nuuril wax yi koo xamante ni leer nga doon jox rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan wax yu képp ku fi mas a jaar moo wàcc ci sa dënn leer googu wàcc ci sa dënn waaye loo wax mën nañ koo jàppe mën nañ koo dégg sax la yàlla waxoon ni wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha Sëñ Tuubaa mu ni lu bii mu nawarun bi nuuril wax yi waxaada di xayra ulumil ngeen ji xam-xam yàlla teg na ko sama loxo moo matal na ma ko fi ñu mën a xoole ba xam mbind mbaa ñu contesté ko mbaa ñu seet luñ ciy linkaar wala luñ ciy defaraat Sëñ Tuubaa nee na yooyu yàllaa ko sëmbërtël boole jox ma téye annahu
wala aruudu wal bayaanu lii sulibat kon côté boobu man duma ci commentaire sax ndax ñun lu dul alxuraan o xaddis mbindum sëñ Tuubaa mee ko gën a wér ci ñun waaw moo ko gën a wér ci ñun te moo ko gën a wér parce que Cheikh Amadou Bamba moo waxal boppam ni sama mbind mi maa ngi ko toxale ca àlluway seen borom ñi gën a gàttu àlluwa ci l'islam bi jàng nañu la qur'anun majidun fi lawhin mahfuzin sëñ Tuubaa wax ni aktubu naaxilan min allawhi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin aktubu naaxilan min lawhi alxafis kitaabati min lawhi rabbi tunqalu koo xam ne mbindam ci àlluway mahfuz la bàyyi ko ku sa bët rombut asamaan su njëkk sii waroo cee xalaat maa la ko wax dëgg la kay toxale ci àlluway mahfuz te dafa wax ne lu ma bind ngeen gis ko yàlla nangu na ko li ngeen gisul te ma ñaan ko yàlla ci sama xol yàlla nangu na ko lu ngeen teg bët yàlla nangu na ko fi mu toll wajal yeeg ijaal yi léeg-léeg nga dégg sax koo xam ne ab murit la de nee na waaw naan la sëñ Tuubaa kat da doon ñaan rek yàlla bu ko neexee nangu bu ko neexee bañ déedéet dañoo dof yàlla mi nga xam ne bu ko neexee nangu bu ko neexee bañ moom yàlla moomu moo nangu lépp lu borom Tuubaa ñaan maa la ko wax comme bu ko neexee nangu bu ko neexee bañ yàlla la neex mu nangu lépp lu ko borom Tuubaa ñaan xam nga yàlla bu ko neexee nangu bu ko neexee bañ wa yafalu llaahu maa yashaau la yàlla wax yàlla wax wa yafalu llaahu maa yashaau sëñ Tuubaa ni yaquudu lil akramu maa ashaau li annahu yafalu maa yashaau kese waaw yàlla ku libre la yàlla ku libre la wa yafalu llaahu maa yashaau la wax lu ma neex man seen borom dinaa ko def Cheikh Amadou Bamba topp ko ba mu ni ko Ahmadou Bamba loo bëgg dinaa ko def waaye ndaw Samb mu ni yaquudu lil akramu maa ashaau ñu ni ko lu tax mu ne li annahu yafalu ma yashaa mooy kii def lu ko neex da koo neex lu ma neexati mu def ko wax ni ma daliyal baaxi bi jaahi raaqi maa rumtu bil qalbi wa bil arwaax lu ngeen gis ma ñaan ko yàlla ngeen teg ci seen bët awraax ci kaw fëy yi na ngeen xam ni yàlla nangu na ko waaye nangu na li ma ko ñaan ci sama xol te gisu leen ko wax feneen ni malakani dunya uxra lahu suuli wala ilaha illa allah xasida yi lu ngeen ci dajeel sëñ Tuubaa ñaan ko yàlla na ngeen xam ni yàlla may na ko te damay faral di wax ni ci xaside yi damay faral di wax ni est-ce que Cheikh Ahmadou Bamba ñi ko jiitu woon tey ay gaa yu baax seen xel daa dajuloon lim mën a ñaan yàlla wala bi ko seen xel dajee dañoo amuloon fit wi seen digg ak seen borom Sëñ Tuubaa dafa dem ba xam ni yàlla lu dul di yàlla mën na koo maye mu koy ñaan lu dul di yàlla ndax dégg nga ma maa la dégg bu baax waaw Sëñ Tuubaa moo respecté borom bi maanaam daa xam ni kii lu dul di yàlla mën na koo maye mu koy ñaan lu dul di yàlla xam nga tiim ay feggu di dawal sa xalima ba mu yàgg nga ni sa borom mbind mi na tolloog yonent yi nga bind yëpp daraja moom laa lay ñaan mu tolloog yonent yi nga bind yëpp daraja ij'al kitaabati ka kulli mursali loolu xel mën na koo daj sax te fit du ko ñemee ñaan waaye ki décoder borom bi décoder gu toll ni xam ni kii lu dul yàlla mën na koo maye moo tax mu koy ñaan lu dul yàlla parce que yàlla bala nga koo ñaan dëgg da ngaa war a fexe ba jubóog moom waaw am ñaankat daa war a fexe bu jubóog yàlla Sëñ Tuubaa daa fexe bu jubóog boromam ba boromam ni ko Ahmadou Bamba sama xarit nga te xarit di sañ ci alali xarit ba dara mu tàmbali koo ñaan ndax dégg nga ma waaw maa ngi dégg waaw xarit day sañ ci alali xarit ba dara bi ko yàlla nee sama xarit nga la ko tàmbalee ñaan di ko ñaan lu dul di yàlla tim mbind ba mu yàgg rek ni ko na nga ko def mu yor dara jay sa yonent yëpp yow mi ma jox seenu fay waaye nag soo déggee ij'al kitaabati ka kulli mursali nga bëgg a tiit mu ne ko yaa man wahabtali ujura rusuli dootoo tiit xam nga lu yaa man wahabtali ujura rusuli yow mi nga xam ne yaa ma jox fayu yonent yëpp la ilaha illallah kon mbindum Sëñ Tuubaa noonu la toll ma wax ni musu la def lu nit man déedéet musuñ koo teg lu nit attan kon luñ ko mas a teg kéemtaan la lu mu mas a def kéemtaan la mu jël yooyu yëpp takk teg ne ni sama mbinday sama kéemaan kon nañ xool mbind mi mus la def lu nit man musuñ koo teg lu nit attan lu mu mas a def doomu aadama lott na ci luñ ko mas a teg nit kuñ ko teg nga dee kon lu mu def te ñëpp lott ci kéemaan la luñ ko teg te kuñ ko teg nga dee ñu ko koy teg muy gën a dund kéemaan la waaye moom nee na du kéemaan ci moom ñu ne ko luy kéemaan ci yow mu ni sama mbind bi mais d'accord Sëñ Tuubaa bu fekkoon ni 75 ans yi mu fi def
day julli di bind di julli di bind lim bind logiqueul xajul ci dunduk doomu aadama. déedéet. bu libre musta nekk ciy loxo. tubaab bi musta ànd ak moom ci xat-xat yi mu ànd. benn xat-xat suñ tubaab amu ko lu dul di julli bind. waruñ koo mën a waxal 7 tonnes 500 écrivain yi ñuy coow ci àdduna yëpp gisoo ci ko am 20 kilos. àdduna bépp nag fu ne nit ñaa ngi fay tuddub tubaab naan écrivain la lii la bind kenn lañ ci dul génneel 20 kilos yu mu bind. yow ñu lay waxal 7 tonnes 500 ak li nga sànni ci géej gi te nga ni yàlla nangu na lépp. mbindam mii lañ war a fonk maam Seera Fall nag dafa wax ne addoom xasida yi mooy mbindum mooy tànki sëriñ bi denn te ay tànk doom ku ko topp boo dëppul di nga mas a jot jëmm. kon de la sëñ Moussa wax garaaw na. Sëriñ Bamba du seen mappandoo. du seen maas na ngeen déglu mbindam mii borom aras maas loolu Cheikh Ibra Fall wax na ko de. maam Cheikh wax na lu niroog loolu li mu wax daa niroog loolu dafa am ko yor xasida janoog moom nuyoo ba noppi mu laaj ko li nga yor lu mu doon mu ko xasida la gu borom Tuubaa bind. maam Cheikh Fall ñaan ko ngir jàng ci dara mu jox ko maam Cheikh ubbi jàng ba yàgg def nii fóon delloo ko mu téye maam Cheikh téye ci cat li bala moo bàyyi ni ko na nga ko fonk mook alxuraan a bokk fun bawoo te moo fa mujj bawoo. Cheikh Ibrahima waaw mook alxuraan a bokk fu nu bawoo te moo fa mujj bawoo mooy kitaabati min lawxi rabbi tun xalu la quraanun majidun fii lawxin mahfuz kon ñoo bokk fun bawoo te moo fa mujj bawoo yooyu nag la ñu gaa yi di tere boo ko waxee bu subaa ñu croix la waaye maa ngi lay waatal ci Cheikh Ahmadou Bamba kenn ku mu mën a doon ci ñun ñii di waxtaane borom Touba croix yi ñu lay croix bu taxee nga bàyyi waxtaane kéemaani borom Touba yi doos gor doob jullit barke Xaadim bu yeboo nga bàyyi koo waxtaane sax boo ko waxee tey bu subaa ñu croix la kéemaani sëñ Touba yi dañ koy wax ba àddunay tukki barke borom Touba ndax deful lu góor mës a def te kudul Sayyiduna Muhammad yaa ngi fii ci moom waxoon naa la ko fii ci sa benn émission ni la kudul yonent bi yaa ngi fii ci sëñ Touba fii nga ko féete nee na maa leen raw maa leen jiitu maa nga ci seen kanam yàlla seede ni kudul njool màkk maa ko gënal te sahida lii laahu bi annahu ahab lii min siwaahu wa nabi ba'd al ahab boo ko waxee bu subaa suñ borom xam-xam yi Sénégal yi naan saaba yee gën ginnaaw rasulullah saaba yee gën sëñ Touba ni hawaytu maa hawaahu saabiquuna saaba yee moom wa saabiquuna ulaykal muqarrabuuna mu ne hawaytu maa hawaahu saabiquuna wa jaani qawmun muraafiquuna ci la Cheikh Ibra Fall ak Ceerno ak sëñ Gaawaan ak sëñ Daaru Asan Njaay ak sëñ Modou Fadiama Ñang ak Cheikh Issa Dieng ak gaa yu baax yooyu ngay dégg ci la nu bokk te kenn ku ne ci ñoom boo sumee mbubum saaba solal ko mu jot ko dafa mujj defar ñu mel ni saaba yi waaw tolloowul ak saaba yi ran dafa defar ñu mel ni ñoom fañ jaar laa jaar waaye wa jaani qawmun murafiquuna wali qaada ahbaban bihim ushiru nuska Cheikh Ibra Faati lu sahaaba tafu ci Sayyiduna Muhammad boo ko solalee mbubam mu jot ko boo solalee mbubum Babacar Maam Cerno mu jot ko de waaye boo solalee mbubum Omar Cheikh Ibra Fall mu jot ko boo solalee mbubum Ali Sëñ Masamba Mbakke mu jot ko mooy wa jaani qawmun murafiquuna ñi mu defar nit musta defar ñu mel ni saaba ya Sëñ Tuubaa rek moo mas a am mbooloo mu mel ni mii mu am gannaaw Sayyiduna Muhammad yonent bi rek fi amoon mbooloo moo xam ne kenn ku ne sa moroom la gënal sa bopp bu ñu laajee sa alal nga miraasu bu ñu laajee ci yàlla alal nga miraasu ba mu jeex kenn ku ne sa moroom gënal la sa bopp bu dee ci yàlla jotee nga ne say soxna firiku leen ñett yi yonent bee ko mas a am ci àdduna Sëñ Tuubaa ko amaat keneen ku mu mën a doon defaru nga ba baax waaye defar ñu mel ni yow amul Sëñ Tuubaa nag ku mu mas a jàpp ba bàyyi la am Ahmadou Bamba nga ci bëgg yàlla bu ñu la nee kaay dee ci yàlla tey nga dee ku mu mas a jàpp ba ni la jërëjëf sa borom nee na gërëm na la am Ahmadou Bamba la lay transformé bu faatu ci yàlla taxawee tey nga faatu tey kookoy borom Touba noonu la toll xasida nag benn xisa laa la ciy wax ndax xam naa ni waxtu ma war a waxtaan fa ma jëm war naa jege waaye lu ndaw rek laa la ciy wax waaw déet bala ngaa benn xisa dama lay wax xisa bi bala ngaa tëj xisa bi su ma noppee door a jàll waaw da ngay jàll waaw xisa bi da ngay jàll mën ngaa wax xisa bi xisa bi waaw dañu wax ni moom maamee nga xam ne mooy dimbali jaam ñi tey jii ak bu ëllëgee moo ni tëll ci njaareem ku ndaw romb ko mu koy xool di ko xool ba koo koy mel ni lu jàdd gisatu ko ci saayir mu jëlilu ko ñu dabi kooka bi ñuy yegsi indil ko mu xool ko moom yàgg ni ana ko jur ñu ko Mbàkke ci gone Sëñ Isaa Jenn yi la bokk mu ni ko mu ni leen moo ko jur wala dañ ko koo jural mu ni ko Mbàkke dañ ko koo jural
mu ni bismillah daal ni ndax xam ngeen lu tax ma jëlilu ko ñu ni ko Mbàkke boo ñu ci dimbalee mu ni daf maa romb ma gis ñu tappali waxul hamdi ci mbagg mi te déggoon nga moo ni woon habli istiqaama xinil malaama hablil karaama ci darajey kooka li waawul hamdi di keral bi zil liwaay yi mooy lay keral sayyiduna Muhammad bu ëllëg sallallahu alayhi wa sallam mu ni daf maa romb ma gis ñu tappali waawul hamdi ci mbagg mi bala ngeen koo jëli ba ñëw bi ma ko jëliloo laaj naa sama borom xam nga sa borom nee na moom bu dul alxuraan ci borom Tuubaa rek nga ko daa dégg maa la ko wax laaj naa sama borom ana lan la war a def moom mi ba li waxul xam di war a nekk ci mbaggam mi sama borom xamal ma ni xasida yi nga tagg Muhammadu Rasulullahi sama soppe ba ñu koy jàng ci sa kër gi mu koy jéemantu te mënagul moo ko jox daraja ji mu koy jéemantu kon ku mën nag noonu fonk ñuy jàng xasaayit dëgg la ngeen baal ma xam naa mën naa tàggatoo foofu sax déedéet mën a jàll ndax waxtu bi moo ngi nee nga da ngay jàll waaye jëwriñ daf ne xaside yi borom même boo koy ñaan bu la wonut li nga koy ñaan mënoo koo ñaan nee na da ko woon lim ko war a ñaan moom suñu borom ba noppi door ko wax ne ko ñaan waaw dit parce que li nga xamul noo koy bëggee nit du bëgg lu mu xamul nit du namu fu mu mësta dem koo mësta gis xamuloo ko noo koy namee sëñ Tuubaa maanaam li yàlla am la ko yàlla jóoral waaw mu gis lépp yàlla xamal ko ni loo ma ci ñaan ma may la ko mas naa misaale sax ak li mu ñaan yàlla ñu gis ko moom borom Tuubaa wax ni ni ma leen ko mën a misaale mooy seen borom a ko def ci ndab ni ma Ahmadu yanul nee na ma yanu mu ni ma Ahmadu ngëbal nee na ma ngëb mu ni ma ngëbal ba mu dëgër nee na ma ngëb ba mu dëgër mu ni ma ñaan ma ndax dégg nga wax bi moom mas na koo misaale loolu mu ne lu ngeen gis ma ñaan ko seen borom na ngeen xam ni moom ni ma leen ko mën a misaale mooy moo ko def ci ndab ni ma Ahmadu yenul nee na ma yanu mu ni ma ngëbal nee na ma ngëb nee na mu ni ma ngëbal ba mu dëgër nee na ma ngëb ba mu dëgër mu ni ma ñaan ma ñu ne Sëñ Tuubaa ak demeek lépp lu ngeen gis mu ñaan lépp lu ngeen gis mu ñaan yàlla nangu na ko balaa ñoo judd ñun kon ñun buñ fi nekk di xalaat sax kuy linkaar man am na ñoo xam ne def temps ci ñoom di xalaat yooyu pour man daf may sonal te daf may guddeel ci sëñ bi parce que damay bëgg a xalaat lii ñëwaat lii te kii moom gëm nañ ko ba noppi ñun borom xaftaan yu gàtt yi gëm nañ ko ba noppi góor gi wàccoon ci kaw océan Atlantique kooku kenn musula mel ni moom ba mu ñëwagul bi mu fi bàyyi ko ba keroog ñuy lem asamaan seeg suuf si bu àdduna mii waxoon ni dina andi ku mel ni moom kàcc na Sëñ Tuubaa keneen dootu mel ni moom bu kenn doon mel ni moom doomam yi mel ni moom te doom ju nekk bëggul muy bàyyi ab sang la ko def te góor yàlla lu mu màgg bu juróon benn doomu borom Tuubaa mooy woowaa penc bi leen sama doom jéem a gën mu jur leen ñoom ñëpp kenn nangul muy bàyyi du moroom lu fi waaye baax Sëñ Murtala la gën gaa yu baax yëpp Sëñ Murtala leen gën du seen moroom te dugg na ci këram ci Bambey fekk ñu teg photo ku tedd ki teg photo mu arrièreaat ni benn dañ kee kenn warta dend ak moom kii waaw jërë ngeen jëf dëgg la macha allah sëñ Saliou li nga wax sëñ Touba rek moo mës a taxaw ne suñu borom li ngay fay say yonent fay leen ci li ma fay wal tajisi anil anbiya wa rasula xayran yudimu sukaran waxasala na saf sukar nag te na saf lem li nga leen war a fay yow fay leen ci li ma fay man doyatu ci mu ne ko lii may bind di la ko jóor nangul nga ma ko laataa ma la koy ñaan mu mel ni da ko naan pour def prétexte rek bindal këyit rek parce que fi ne foo dem yóbbu lettre dañ lay wax bi defal décharge bi nga signé wane ne lettre bi déposé nga ko waaye prétexte la rek ci bind gi waaye moom xam na ni payug li muy bind jot na ko lu jiitu muy tàllal loxoom di ko ñaan mu amaat leneen lu neex loo wax loo xam ne nii c'est que damay déglu ay waxtaan yoo xam ne gars yi yenn saa yi am na ñu bokk ci suñu biir sax naan gaa ñi dañ koy tuumaal yàlla ak dugg na fii génn fii maanaam problème ñun soxlawuñ ko ñuy décortiquer sëriñ bi ak ko ñu koy woyee falal di ñu ko defal nit parce que ñu xam nañ ne lim fi muy féete moom loola nit mënulu ko morom loola leneen la sëñ Tuubaa yenn saa yi nga toll foo xam ne saw fit di def tëfi mu fekk la foo xam ne di nga xam ne du nit a la wallu su doon nit mu yéex wala balaa egg si nga dee
waaye moom balaa muy ñëw day fekk ba ngay mel ni ku jonk naay ku liñ naan ku samp ku yeew gaynde ni ko ceddo di waxe moom ci lay ñëw mën a régler say affaire moo tax gaa yi ñi di ñu ko defal nit deen saa yi sax nga gis ci gaa yi baax yi ndeysaan ñuy waxtaan xëy na ñoom parce que xam-xam ak science daf ñoo sonal ak intellectuellement yooyu yëpp panel yi lii ñu dal yëpp looloo ñu ko teg wax naa la samedi ji wees dama laa wax samedi ji wees sëñ am ni la moo ñu sonal kilifa gu mag ga ba mu yónnee dongoom ba xam naa turam Sénégal a bëri polémique léegi ba mu yónnee dongoom ba ci maam Cheikh Ibra Fall jox ko ngiseel xaalis ni ko boo demee nee ko mu wax ma nu nuy def ba doon murid sadiq bi mu joxee maam Cheikh Ibra Fall ngiseel yi dongo bi wax ko ni sëñ diw ma yónni nee na nga wax ko nu muy def ba doon murid sadiq dañ ko hee demal ni diw Fóore du doon murid sadiq ndax loo ko wax mu seet ko ci kayit yi xam nga mag ñi dañoo patient nett naa la ko fii samedi ji weesu waaw mag ñi dañoo patient mu toog ba déwén ca waxtu woowa amul xalaat at ma dellusi mu jëlaat lu ëpp la mu jëloon defaat ci gisee joxaat ko kam ko joxoon ni ko demal neel Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall mbindum daaw ma mokk na mu wax ma nu ñuy def ba doon murid sadiq maa la ko wax kooka dellu si ñëwaat ci jotaay maam Cheikh Ibra Fall fexe ba nuyoo moom mu fay ko mu ni ko bismillah maam Cheikh tey hadiye ji mu ni ko sëñ diwa ma yónni nee na mbindum daaw ma mokk na nga wax ko nu muy def ba doon murid sadiq pour nga comprendre ni xafistuma sinan ani dafatiri dëgg la sëñ bi nekkul ci ay diggantey feggu ñun nag newuñ kenn bul jàngi déedéet sàgganewuñ njàng sëñ Tuubaa nee na ku la teree xamlu mooy xalifab iblis ci kaw suuf wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatul laayinul mujrimi am na feneen fu mu wax ni wa nahyuhu ila dalali yantami sëñ Tuubaa dafa digle njàng wax ni bu ngeen ragalee gàcce ca tazawud subaan sax daf ni yaa ayyuha subaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala al amal su ngeen ragalee gàcce na ngeen xam lu ji door a jëf sëñ Tuubaa dafa cautionné njàng waaye li mu yor moo ëpp njàng waaw li mu daan def ci mag ñi du am njàng mag ñi am na ci ñoo xamante ni dañoo ñëw am na mag mu ko mës a bind lettre bu doomam jébbalu woon sëñ Tuubaa bi mu bindee lettre sëñ Tuubaa dañu ko aw xaraf du ko fa dolli koo de xaw ma loo téye sama doom ji waaye aw xaraf du ko fa dolli ko ndax lépp lu ñuy xam ci feggu xam naa ko te xamal naa ko sëñ Tuubaa ci xaal la jaar mag ñi jaarul leen ci njàng ñëpp a ëndaale njàng mag ñi bi ñuy ñëw kenn rawu leen Cheikh Ibra Fall moo taalif Jazbul Murid mag ñi kenn rawu leen woon sëñ Tuubaa jaarul leen ci ay këyit ci xaal la leen yóbboo ci yàlla sëñ Tuubaa yàlla la doon def ci mag ñi waaye du xam-xam kese moo tax dëgg la moo tax rabbi ashaabaka bil himmati dëgg la moo tax Cheikh Ibra Fall waxoon ko ni Fóore du doon murid sadiq waaye ca déwén sa ba kooka ñëwee waxaat la mu waxoon dañu dënn ba yàgg ni ko addoom boo demee neel diw na bàyyi yàlla ndongo ba ni bëri taxaw ni ko sëñ bi bàyyi yàlla maam Cheikh ni ko mbaadu da nga koo jàppoon mu ni ko kay moo tax ma nekk kër diw moomu yónni ma fii di fa wut ngërëmam mu ni ko bi nga ko jàppee ana foo ko téye mu tega téembe mu ni ko loo jàpp xamoo foo ko téye bu lay rëcc doo ko yëg de déedéet demal ne ko mu bàyyi yàlla bàyyi boppam bàyyi bokkam jàpp sëñ Bamba salaamaaleykum lii nga wax de barki démb sëñ Jili moom Cheikh Moustapha Fallilou sëñ Jili bi mu ko seetaanee waaw sëñ Jili xam nga sëñ Jili ci maa ngi koy ziyaara bu baax sëñ Jili ak sëñ Moustapha laaj baax xam nga ñoom ci ñu plafonné sëñ Jili nee na ma lii ma dégg sëñ Sall net la ko maa mu ne loolu mooy pas-pas mu ne foofu la ñu war a nekk noonu xam nga li nga wax léegi rek ngir def ci benn kii bu gàtt pour ñu mën a dem ngir mën a yeewi sëñ Saliou taxawal nag maa ngi nuyu sëñ Jilim sëñ Modou Bousso Dieng waaw sëñ Jili kóllëre daa am solo te sama baay Alaaji Fallu Mbàkke ko woo ba mu ñëw mu woo sëñ Modou Bousso Dieng ba mu ñëw ak ku ñuy wax Baye Cheikh Niang sama baay nee na booba sëñ Fallu xam na ni bu nekkatul ci kaw suuf dootuma topp góor sama baay nee na mu woo ma ba ma ñëw ma ñëw Baye Cheikh Niang mook sama baay benn lañu woon tey jii rek am na doomam joo xam ni sama kër laa ko bàyyi bi may génn di dem ngaay ñun ñëpp ñoo bokk bàyyi ndax suñ ñaari waajur yi ni ñu meloon nee na Baye Cheikh Niang toog sama baay toog li may lay wax ni sama baay nett na ma ko Baye Cheikh Niang nett na ma ko gannaaw bu sama baay wàccee liggéey nee na sëñ Fallu di ko xool ba mu yàgg mu woo sama baay ñetti yoon ñetti yoon la ko woo mu mun ko Moustapha Mbacké mi ab xeesaay képp laa ko ëppale sama waajur yi ma jur waaw xam ne maa ngi am caatam ba woon gone nag 11 la gën a jamono def na fi 16 ans sëñ Tuubaa door fee bàyyi ko sama waajur nee na sëñ Fallu ko woo ñetti yoon mu wuyu mu ne ko Moustapha Mbacké mii ab xeesaay képp laa ko ëppale
ndax nee na booba sëñ Fallu xam na ni bu fi jógee dootuma nangoo topp ci ginnaaw kenn nee na nii la ma booleeg sëñ Modou Bousso Dieng moo waral ma jébbaluwaat gannaaw sëñ Fallu xam nga dafa am yoo xam ni sens la mag ña dañoo gis ñoo xam ni dañoo gis koo xam ni ku ko gis dootoo gëm góor sëñ Tuubaa noonu la mbiram demoon boo gisee départ sëñ Modou Moustapha am ñu doon déng-déngi ñooñu dañoo jàppoon ni ku ñu xool sax ëpp na ci ñoom xoolaat góor naan ko jox na la suñu bopp ëpp na ci ñoom waaw boo gisee Cheikh Moustapha départ bi xawoon na mel ni ñenn mag ñi dañoo toog déedéet bañuñ sëñ Tuubaa te xam nañ ko bañuñ Cheikh Moustapha xam nañ ni sëñ Tuubaa way juram waaye ki ñu xooloon lañ jàpp ni góor dootu fi ne bu mel ni moom dëgg la dégg nga maam Thierno sax bi muy defaree kër gi dégg nga ni mu waxee dañu sëñ Manoumbe defal na nga de wute ji ko fa nga ko daa wute ji sotti si ko fi nga ko daa sotti si boo fi fekkul kookaat nga sotti ko fi dégg nga la mu wax Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim tamit wax ko sëñ Fallu Mbàkke sëñ Tuubaa mooy koo xam ne ku ko gis dootoo gis keneen doomam yi tamit ku leen gis dootoo gis ku fees sa bët loolu tax sëñ Fallu waxeek noonu sama wayjur wa dégg nga maam Thierno dañu leen sëñ Fallu Mbàkke Mouhamadou Fadilu yow ak say rek topp leen seen mag ñu ko ñun njabootu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali kat xajuñ ci néeg te lu am topp suñu maganu ko may topp leen seen mag bu sunu mag gënee seen mag it seen mag gën sunu mag bàyyi waa la ko wax rek sëñ Daaru Musti sëñ Daaru Musti moo ko wax sëñ Fallu Mbàkke ak i rakam ba Mouhamadou Fadilu li muy wax ba toll ci sëñ Fallu dañ ko Mouhamadou Fadilu yow ak Abdoulahi ak Mouhamadul Basir ak Mouhamadou Lamine topp leen seen mag ndax booba ñoo fay ay mag topp leen seen mag ñun njabootu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali xajuñu ci am néeg waaye lu nu am topp suñu maganu ko may Mouhamadou Fadil topp leen seen mag bu sunu mag gënee seen mag it seen mag gën sunu mag bàyyi mooy dendale laa xulafaaw yi xaw naa araam Cheikh Mouhamadou Moustapha yaaram du gam-gam lekk sagan yamu leen i bàyyi naa ni kuy woote xalifatu yaa ko gën ni sa bàyyi ba moo gën seen i sëriñ gën seen i bàyyi salaamaaleykum dañ may xaar jërëjëf sëñ Saliou Samb léegi nag sëñ Xaadim dama bëgg bala nga